Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa daara ji maa ngi leen nuyu di wax qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñi jaale suñu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass ñi koy jaale xalifa bi di ko jaale al imaamul akbar waaye di ko jaale mboolem umma islam rawatina waa Madina ak tariqa Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne nit ku baax la, nit ku maandu la, ay nit ku jàpp ñàmburam, nit ku noppi nga xam ne noppeem sax moo waraloon alaaji Abdullahi boolewoon ko si imaam yi. dégg naa si jamono bi mu ko falee si imaam yi ñu naan ko koo xam ne du wax nga di ko fal imaam mi ne bëgg mu wax moo tax ma fal ko si imaam yi. muy jëmm joo xam ne jëmm ju baax la, jëmm ju taaru, ku tabe la, ku màndi la, ku jàpp ñàmburam la, muy Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass. yal na yàlla yokk leerantaa ñi si barkeem, yàlla yërëm ko te jéggal ko, dugal ko aljana, dëkkal ko fa. yal na yàlla wuutu ko si njaboot gi, wuutu ko si mbooleem njaboot gi yëpp, si mbooleem famille bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.